Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw na la wax ci déclaration bi nga xam ne nii président Macky Sall def na ko démb ne dafay dàq li nga xam ne nii mooy élection yi maanaam dafay aj élection yi nga xam ne nii moo waroon am le 25 février 2024 ba kañ kenn xamul lan moo tax président Macky Sall aj ko ndax lan doon na li nga xam ne nii gisuñu benn contexte bi nga xam ne nii war na mën a tax ñu aj élection yi ndax boo leen fàttalikoo ci jamono ji nga xam ne nii ñu ngi doon def seen dialogue bi ñenn ci homme politique yi dajeeg président Macky Sall di waxtaanee ponk yi nga xam ne nii moo jëm ci dialogue bi am na benn ponk bi nga xam ne nii muy ponk bu am solo defoon naa ci vidéo wax ci mooy lan président Macky Sall dafa sàkk woon ñu dàqandi élection yi feeg 2 ans maanaam ñu àndal élection yi feeg 2 ans après ñu soog a def élection yi kon doon na li nga xam ne nii man de ma part personnelle bettu ma ndax boo leen seetaanee ci vidéo bi nga xam ne nii bëgg naa leen ko tegal muy vidéo Cheikh Omar Diagne ci benn émission bi nga xam ne nii defoon na ko Walfadjri doon na wax li nga xam ne nii moo ni mel mais maa ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu saxalaat ci commentaire yi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. gannaaw ba ma waxtaanee ak ñoom nag wax naa assemblée ne dégg naa li ngeen wax jot naa seen bataaxal kon seen liggéey mën ngeen ko continuer ginnaaw nag ñoom assemblée ñu ngi toog jamono ji di saytu ak dugg ci procédure jël naa décret bi nga xam ne moom mooy ajandi décret bi woote woon ne élection bi le 25 la doon décret boobu jël nañ ko tey mu nekk décret bu ñu signé tey ji ci bés bi ngir ajandi ba xam assemblée nationale lan moo fay génnee ginnaaw bu ñu paree seen liggéey li ma si bëgg a yokk nag mooy mbir mi nekkuloon lu ñu sóoraale newuloon li ñuy xaar waaye may feddali kàddu ya ma yëkkati woon fii ci seen kanam ci ñetti fan ci weeru juillet at mi ñu génn daaw te xamal leen ne élection bii di ñëw fas yéene wu ma nekk ci candidat loolu dama koy biralaat tey ji te ci gën a taxaw bu loolu weesoo it wala di xamal ne dina ubbi jaar bu bees boo xam ne bu lu dul yàgg ngir réew mi ginnaaw jafe-jafe yi ñu dund at yi ñu fexe ba dajale réew mi ci jëm ci élection boo xam ne bu leer lay doon élection boo xam ne tam dinañ ko ubbi ba du am benn xàjjale dinañu waxtaan ci kujje politique bi ba nga xam ne tam lépp li ñu war a wut ngir nu ñuy séparer candidat yi nekk loo xam ne ñëpp dinañ ci ànd loolu dina permettre itam réew mi ñu apaiser ko maanaam indiwaat fi jàmm ju gën a yaatu ba lépp luy jafe-jafe lu jëm ci wàllu jàmm ak ci wàllu ay jafe-jafe ñu dindi ko te lu dialogue bi moo koy def kon loolu laa bëggoon itam xamal leen ne dinaa ko tolli fan yi di ñëw ndax lépp lu ma yitte rek mooy Sénégal nekk ci jàmm nekk ci sutura ngir suñu mooy yéen rab ndayam li du réew waay mais doon Sénégal moo metti ndayam mais coow nag mooy Macky dafa am ay plan bokk na ci ay plan bañ a organiser élection di lu Sénégalais war a bàyyi xel la plan bokk na ci plan Macky Sall ndax Macky c'est un chaotiste bokk na ci ay plan bañ a organiser élection 2024 professeur li nga wax ni mooy la lii dañ ko xaar bu baax a baax Macky bokk na ci ay plan bañ a organiser élection 2024 ci ay plan la mais 2024 bi élection amul lu am Macky a 3 plans yi xam ne mu ngi ciy dox ndax bëggul les 3 plans de Macky mooy ban ak ban benn bi Macky bëggul sax élection am 2024 maanaam Macky fera en sorte bu dee mbir mi dafa cóolu ni mu ko bëgg mu demeewul noonu Macky ne va pas faire d'élection dina invoquer lu ko neex dina créer les conditions de ne pas faire une élection lii ci ay ci ginnaaw xelu Macky Sall la bokk maa ngi lay sànq ne la élection amul kaw mooy am dañoo am taxawaay Macky créer un chaos c'est pas un problème pour lui dañoo am taxawaay bu ñu am dañoo gëm ne Macky aujourd'hui prend en otage le Sénégal Macky est en train di yàq patrimoine bi gën a ngande bi ñu amoon Sénégal te mooy la stabilité de ce pays mooy la cohésion sociale Macky a trop travaillé ci yàq cohésion boobu ak ci perturber la stabilité waaye Macky ne l'a pas fait seul
Macky a été aidé par des personnes ñii ay ministres yi nga xam ne ils ont été dans le très grand complot ñëpp xam ko. ñii ce sont des affiliés de sa mouvance. ñii ce sont des fonctionnaires de très hauts fonctionnaires. dans les forces de défense et de sécurité ñii dans la magistrature. ñii dans l'administration territoriale. ñii ñëpp ils ont fait du mal à ce pays. et ils ont violé et piétiné les droits et libertés des citoyens de ce pays. ñëpp dañoo jàpp ne dañu war a topp ñun dañoo gëm nañ leen di topp incha allah. dañoo gëm ne ñu si jar a jàpp radier on va les radier. ñu si jar a tëj nañ leen tëj incha allah. mais il n'est pas question que des personnes fonctionnaires fustiles. jàpp ne ils sont dessus des lois ba mën def lu leen neex. dans une impunité totale Sénégal loolu dafa war a jeex. il faut ñu egg si un niveau bi nga xam ne kenn ku ne da ngay xam ni lu ñëpp bokk mën ma si def lu ma neex. doomu aadama dundam ak liberté am mënu ma ko jàpp di ko foowee ci bëgg neexal wala bégal kenn ki nga xam ne moo la ko sant ci kaw. donc ñun dañoo nekk si dimension bi nga xam ne j'appelle pas ça chasse aux sorcières ndax ñii ce ne sont pas des sorcières ils sont pires que des sorciers. ah bon et on va les chasser nag incha allah rabbi. dafa désolé waay. lañ naan njuumanoo sant mun a wele. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Cheikh Omar Diagne jëkkati woon na ko ci benn émission bi nga xam ne nii defoon na ko Walfadjri mu doon vidéo bi nga xam ne nii doon na vidéo bu yàgg Cheikh Omar Diagne di ñu avertir ci li nga xam ne nii mooy nar a xew 2024 mu doon li nga xam ne nii président Macky Sall démb ci déclaration bi nga xam ne nii amaloon na ko askanu Sénégal ne élection yi nga xam ne nii moo waroon am le 25 février 2024 élection yi dañ koy ajani kañ lañ koy organiser xamuñu maanaam dañ ko aj rek pour le moment boo leen fàttalikoo ci jotaay bi nga xam ne nii ñenn ci nguur gi defoon nañ ko ak ñi nga xam ne nii ñooy homme politique yi nga xam ne nii ñoo nekk ci opposition bi nekk ci Sénégal ñenn ñi bi ñu doon def seen dialogue jàkkaarloog président Macky Sall bokkoon na ci ponk bi nga xam ne nii bokkoon na ci dialogue bi mooy lan ñu ajani lii di élection 2024 yi. lan moo war a tax ñu mën a ajani élection yi nga xam ne nii moo waroon am 25 février li ci des matul sax weer kon tey jii nii waruñu dem ba démb nga xam ne nii ci la campagne électorale yi waroon commencé président Macky Sall génn ne dañuy aj élection yi te joxuñu beneen date est-ce que tey jii nii li nga xam ne nii moom moo war a mën a tax ñu aj élection ci réew loolu noonu dal na Sénégal ndax Sénégal boo leen fàttalikoo ñetti at yi di ñu weesu dund nañ ci ay jafe-jafe yi nga xam ne nii doon na ay jafe-jafe yu metti suñu leader politique kii di président Ousmane Sonko defal nañ ko ci ay final yu méttee métti ba tey jii ni ñuy wax ak yéen candidature am kenn validé wu ko mu ngi ci kaso bi ñu tëj kenn xamul kañ lay génn kenn jugé wu ko ay sénégalais ñàkk nañ ci seen bakkan ay sénégalais tëj nañ leen ci prison mu doon ay difficultés yi nga xam ne ni sénégalais yi dund nañ ko ñu doyal ci nguur gi nga xam ne ni moo fi nekk muy nguuru président Macky Sall mais tey jii nii ñu foogoon na ne nguur gi le 25 février dañuy dem ci élection ñu wàccee leen tànn nguur gu bees tey jii nii yaakaaru askan bi nga xam ne nii mooy askanu Sénégal yaakaar boobu dafa tas ndax askanu Sénégal dem nañ parrainé ji ñi nga xam ne nii ñooy seen candidat dem jëli ji seen carte d'identité dem bindu ci bindu ba mu jotee di waajal élection 25 février 2024 mu dem ba dara desu ci muy lan sëgg bëre ñu ne élection yi di am dañ koy aj kenn lañ koy aji ji kenn xamul lii mooy nguuru Sénégal lii mooy nguur gi nga xam ne nii depuis 12 ans ñu ngi ci boppu réew bi depuis 12 ans ñu ngi toog di muñ depuis 12 ans ñu ngi toog di xaar le 25 février mu jot ak jàmm ñu voté ci jàmm fal ki nga xam ne nii moom la ñuy àndal muy Bassirou Diomaye Faye tey jii nii yaakaaru askan boobu noonu la ñu tas kan la ñuy amalaat élection présidentielle kenn xamu ko lii mooy Sénégal lii mooy nguur gi nga xam ne nii moo fi nekk sama gars yi wax leen ma seen xalaat ci commentaire yi di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf